waaw bis bi nag chaque année lañ koy woote sëriñ si ndigal sëriñ Mountakha sëriñ Khalifa Diop mooy Khalifa sëriñ Assane di ko ñaanal suñu borom mu bàyyi ko fi ba lu mu naa la liggéey wajuro mu selloo suñu borom may ko nam ko bëggee ci barkeb Cheikhul Khadim ñoo ngi tamit di sàkkuwaat ñaan bu baax a baax ci kilifa yi da xam ni kat sëriñ Assane moom genn jëmule woon boo xam si dafa bokkoon ci mag ñi toppoon Serigne Touba bokkoon na ca mag ñi toppoon Serigne Touba liggéeyal na ko tarbiyee na ko ba Serigne Touba gërëm ko kon kooku bésam bi bu ñëwee képp koo xam ne si mooy ci njaboot gi nga bokk war ngaa mën a ñëw nga ànd ak ñun bés bi te xam ne Serigne Assane dañ koo tubbal fan tubbale ñëpp ndax bokkoon na ci ñi fekkoon Serigne Touba Sarsara ak Gànnaar baka Serigne bi laajee lam fay wut lam ko wax mooy li fi ñëpp wut laa fi wut Serigne bi ne ko defal naa la li ñu defal ñëpp kon daal ñu ngi leen sant bu baax a baax yéen waa BNTV ci teewaay bi nga xam ne si ngeen teew ci biir kër Serigne Khadim ñu ngi baalu àq ñëpp tey baalu àq ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah. bisimilah jërëjëf suñu Cheikh Faty kàddu yi mën na matériel na aussi am na solo kon yàlla na ko fekkee ne ngeen déwén jërëjëf macha allah. Murtadan mulai penanda,
مدينة علم مرتجى فتنة لنا جرير بالسرور حلاوان جنة كل بال سرت بي عبدا قديما بلا قبل من الله رب الوهاب سلام بتسبيني بالمستعان يقول عبد الله وهو أحمد خدم من سماته محمد بسم الإله وهو رحمن وهو رحيم خاد للأمان الحمد لله على الكتاب ما سبين وسب الإتاب سيدنا محمد خير الورى سيدنا محمد خير الورى من غاب لي خدمته وصورا سيدنا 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 كسب سرين توبا سيدنا محمد خير الورى من خاد لي خدمته وصورا ثم صلاة الله وسلام على الذي مني له أخلام سيدنا سفينا المخدم عند الذي تسكو لدي خدمي محمد الوسيلة وجندي عن العادي والرضا والجنة آل وساب الأبرار في الآل والمال بالتكرار هذا وقد خدمة تخر Good.